Oui, j'arrive. Wow. Comment là? Quelle beauté africaine. Comme ça. Ça va? Ça va bien, ça va? Ça va très bien. Et voilà si Fatima Rim. Non, non. Nafi sama yaay la. Yaay. Nafi fan la muy cëkkër ba ko. Au fait, sama mag moo ko may. D'accord. Moo la ko may quoi? Macha Allah. Oui. Fan ngay dem ni da ngay dëkk. Si damay dëkk si gam. Si sëñ bi yow mën nga laajte de. Waaw mais yow la ma laaj de parce que Nafi man maay secrétaire maay bras droit man la ñëpp di wër. Ana kaa Nafi. Nafi dafa génn. Ok bu dee mënuma dalal nga man dugg. Xanaa déggu sama tur man la Ibrahima yow déggoo ma fenn. Non non dégguma la fenn. Ah Nafi maa koy man maay bras droit. Xoolal buy ma soyez la bienvenue. Baga maa koy téye maa ngi téye yow jiitu rek macha allah. Ok merci. C'est kii koor mu dàq di koor waaw waaw foogoo noonu waaw ok ci kanam waaw baax na soo yow temps li nga wax téléphone bëri na de yow koy waxal sax yow gis nga de jal bi Nafi la tudd Nafi Nafi lan waaye booy Nafi rek looy laaj ci sant bi yow tamit nag Nafi la tudd moo wal photo bi parce que man dafa am benn Nafi bu ma xam boo xam temps yi ñi ngi wax man ak moom de ah non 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 ñu wax ko teg so ki ma wax final la ngi wax quoi final Kumba dangay sama doomi ndey di sama rakk di sama lépp ba tax ma woowoon la tey waxtaan ak yow di Nafi Mbaye ak Ibrahima Nafi. waaw ndax Nafi Mbaye ak Ibrahima dañuy jàpp Papis di ko kompaloo ba ma nga ma yóbbu Fatick kër Ndeye Issa Diouf nga xam nga ne loolu dafa dëkk mag mi doon na ñoom ah Nafi de taaw la tey taaw bu jàmbaar la Nafi jàmbaar la de. Kumba weddiwu ma la de Nafi taaw bu jàmbaare la ndax Nafi ku ne xam na ne location ni mu seere moo ma koy fayal fanweeri junni ndox Nafi ma koy fayal moo may fayal courant mooy joxe dépense mooy fay jàngu xale yi ak samay bëgg-bëgg waaye Nafi Mbaye dafa lànk ne du togg Ndeye Maguette Mbaye sama rakk laa ko joxoon ak borom këram bëgg na sam ñu yàq Nafi Mbaye ba mu yàqu yaxeet ñoom yaakaar nañ ne Nafi Mbaye xale bu ndaw la te Nafi Mbaye du xale donc ñu jëmm la bërki dee maa ngi gis mu ni ko woo appel vidéo xaw ma la naan ko ndax kenn saagawu la ndax xaw ma kenn ku cokkaasu la ñoom jàpp nañ ne Nafi Mbaye fukki at la am ba léegi Nafi Mbaye du xale waaye nag bul fàtte koo yow mënoo leen bokk ji xam nga ne Nafi mii Ndeye Maguette moo ko yar te Nafi jàmbaar la mënul daw dépense bu dëgg bëccëg di ko booleeg toog loolu mënut a nekk te yow mii sax mun ko toog yow 40 ans dong nga am kon yow mii mun ngaa nekk ci waañ bi di togg di yàq Nafi moom jàmbaar la mënul booleeg togg de waaw kay. du maa togg de waaye Nafi Mbaye daf maa joxul cër de Nafi Mbaye jox moom cër waaye xam nga ne nag doomu jigéen ak ndeyam ay moroom lañ. weddiwu ma la de doom bu jigéen ak yaayam ay moroom lañ yow ni ma amee Nafi Mbaye xam nga ko fukki at ak ñett fukki at ak ñeent ci la Nafi Mbaye judd Nafi Mbaye ñépp yaakaar nañ ne jur ma ko damaa ko jur ndax lan li mu tolloog man lu waral lii yëpp xam nga lan la ñàkk gis seen baay dong la moo ko waral. bu ñu gis seen baay day tax duñu ma jox cër waaw. day tax rek duñu ma jox cër de dañoo gisul seen baay de te yow sax am naa sama càmmiñ bu baax ba ma la bëgg a ma. sa càmmiñ bi ma bëgg a ma waaw ak xale yi ci kër gi ak ñii ñii de ka xamal naa leen nag ñii nii bis bu ñu gisee góor ci kër gi dañuy rek ñàkk a gis góor ci kër gi moo tax lii yëpp di am te man sax fan yi dinaa ko dox incha allah pour may la sama càmmiñ bi rek
Nafi Mbaye de moom dana bu ñu gisee fi góor rek dinañu réglé. Nafi Mbaye dana maa wal moom Nafi Mbaye de moom nday màgget dana fexe lu ko Nafi Mbaye fekkee Italie ndax man ni xaw ma. Nafi de du dem fenn ci kër gi lay toog. Ibu buñ dogooree dañuy bañ a kii comme man sol naa fi ba pare nga takk sa dàll lañuy def. d'accord baax na waaw. dégg nga. waaw mu koy buñ dogoo rek. il faut ma tëggal ko. ay wëyul ma fayul sama xaalis tey dina xam ni lépp dëgg la. ah war na fay nag te yàgg de. man moom tey amoon Ndayoo Fall moo triant yëmbal ba yëmbal dañ Ndayoo Fall fa gën a triant. nee naa kii Nafi Mbaye la. neexu la. Nafi Mbaye terewuma la woon bàyyi yi ci koor yaara ndogu ba pare la te sama néeg laa toog baal li ngay def bëggal jàmm. Nafi Mbaye dangay reet réewuma de baa bi na tey. yaay nag xoolal nag yaay xoolal yow dañ ñoo bëgg a terroriser nag. ah ngay gëm. ah tamit. Nafi Mbaye na baa bi deñ bala ñoo ndaw. sama néeg bii gan ñëwul man génnuma nga ne naa simeeku pour lan yow sama yaay aana ah man nag yaa aana bu dee da ngaa bëgg di sol ci tuba yi ma may la ci bopp. te bu dee moom da nga am mbokk moom Palestine wala Israël nga wax. boo ma xamul danga may laaj Allé Borbaza. da lay laaj. Allé Borbaza. mooy kan yaay. ah Sahel. yaay kan mooy Allé Borbaza. maa ngi ree ngeen yaakaar na way yow de waa léegi wax ma bii la xoolal lii moom boo ko waxee ma may la 20 000 kan mooy Allé Borbaza. xaw ma ku mu doon xam nga maa ngi ree ngeen yaakaar waa léegi dinaa woddu kan mooy Allé Borbaza. woddu ji Nafi Mbaye. dinaa woddu ji waa léegi wax ma Allé Borbaza. waxuma la. waaw dama ko wax ma xam Allé Borbaza. te li ci gën a neex mooy temps yi mère day yar la. day le sama ree yi day mooy seeni duma. ma xam la yow booy de mooy da ngay góor. ana Fatou ne andil ma boog soos bi ak mburu mi comme que ci suba ba léegi maa ngi ci waañ bi danc yaay léegi nag man bala ñoo ndox bëgg naa laa ñeent yaay yow 11 jours man dugguma ci waañ bi nga ne sama togg doyu la ndax kër Ndey Màgget bi ma fa nekkee daaw ma togg ba pare yaay fi mu nekk nii nag man li ma naqari mooy nit ñi jàpp nañ maa bañ a togg te yow yaa bëgg di toggal sa bopp ah yaay léegi suba yi ma togg nit ñi liñ gis rek la ñuy wax léegi it ma togg boo xëyee demal marché. dem marché ba du ko def kon doo togg. xanaa kay ma wax jaaykatu jënd ak yooyu ñu ñëw fii ma jënd dugg ci marché bi togg waaw kay. waaw kay mën naa ne wax nga dëgg. waaw mère daa saf loxo nag mais xam nga moom jaaxal suba ba léegi dama gisul Papis yaay. man moom laa bëggoon a wax yaa na Papis. Papis dama kër Matar ba Fatick te kër Ndeye Sa Diouf yóbbu naa ko. kër lan. may ma defi ni stage bi. yaay kër gi dafa xam ba ngay jël Papis di ko génne kër gi. damaa sonn ci complot bi ak coalition bi Matar baa doon dem weekend ma jël Papis cëppeel ca mu ko fa demee tegal na ko fa. oh yaay tey def nga ma lu ma metti waaye yaay yow tamit nag yaay ñun ñoo bokk ndey ak baay c'est normal ñu toog di kaf di ree lu ñuy def noonu ambiance la rek. man wax jooju attanuma ko ak koor gi attanuma wax jooju. yow Papis yow ñun bu ñu waree ci Papis dañuy dàqee koor léegi nga jël Papis yóbbu. waaw léegi ñu ngi noo dox xel li ma dox ki ne gaawal ci soos beeg mburu bi waaye yow. yaay vraiment yaay tey moom déconné nga wax dëgg yàlla man moom bëggatuma sa. dañ koy weer noonu. yàq nga sama yoon bi ba ci Sëriñ Saali. kon dangaa préparé woon koor pour génn may wax nga ne demoo fee. Ndayaw moo ma yoreel sama 100 000. te doo ma wax loolu suba yi ma doon jaay. Ndayaw du ma dem këram di ko àkki ji ba pare di sol yëre olof mu ciy jàpp. xoolal lu tax nag baa bi génn kër gi. d'accord naa ba tey mais tamit da ngay jëli Papis. Papis de bu ñëwee fii nañoo korité ba pare ci kàttanu yàlla ak maam. loolu du fi nekkee. Nafi Mbaye. yaa ngi jur mais ñun tamit am nañ ci moom dogal. Papis moom da nga koy jëli yaay da nga koy jëli de. léegi daal xelil sa mag xelli man ma toog. waaw baax na xaaral xelil la maa ngi lay xelil. waaw léegi sax loolu lépp wax ma bu loolu lépp jàllee ba ma tàggu seen papa yàgg na boobu ba léegi maa ngi toog toogaay bi yàgg na ba tax na nag dañ may borom kër. lan. waa Ibu lakk na sama yaay. damaa tiit di. waaye yan ndaw sàmm. Ibu
lii de leen dese woon ak man. Ibu yaay bu ne lii moo leen dese. aha kay. yaay bu ma ci boolee. ah idda. Ibu lakk nga sama yaay. Ibrahima lii lan la. na fi man ka dama tiit. waaw mais Ibu boo tiitee da ngay lakk sama yaay. sama yaay bi mu divorcé sama papa ba léegi. waaye xam nga yow merde. yow souvent nga rek. nii nga di gërëm sama yaram bi nii dafa ñaga rafet.